xawsu diina ji tey lambu naa ci gox yu nu wër Baay Ñas ñépp naan maya jaraway boye boo sigi tene naam yaa di mbër te kenn du la roy sos nga gaa ñi daan fecci fii ñépp nga ca tol ya di bay hen ma Ñas sayen duma diis Baay Ñas yaa di gaar saxaar du la moy yaay limaamu shariifu ibnu abdulaay lañu way mandina ci leer gi ma duy ismulaay la def mu daway faalewul alal waxumalaak Baay Ñas chef de gare yi àddina jay moom merut moom seetut ku mer boo meree mu rombu la way faalewul alal waxumalaak chef de gare yi àddina jay maa di sëb géwél di la way Baay Ñas jombu naa haway ku la moy maa di sëb géwél di la way jombu naa haway ku la moy niru mag nga kenn du la bañ gerte yaa ngi doon bëgg a waw kursu baa ngi kenn du firaw Baay Ñas yow nga ñaari li yow lañu fay ahlu cheikhu jébbalu leen rocci xool lu jaam bi ñu doy jaamu leen te xattana muñ xam ne àdduna du fi wéy boo xeloo ci àddina ji Baay Ñas bul di rëy yow kon du la jay yaa di nooru yaay ki ñu may bur bu mag bi mooy ki la fal faydu baa ngi Ñas ku la xam-xam ne yaa di faydu bi tey sol nga soose sol tukkulóor Baay Ñas sol nga naari faasi firaw géew bi rëy na lambu jiyaa tey ku am sa mbër bu ko jay topp naan ko kenn mënu la yaa ma mbër mi fii ñëw tey am nga daala am fa si mbër Baay Ñas mbër yu ndaw yi duñ bëre tey mbëri diine kenn ñemewul dékku baay kon nga kaawo mbër yu ndaw yi fa kër baay buñ bëree amuñ komba mbër mu mag mi yaay daala Baay Ñas Cheikh Tidiane yor ngembam sëñ Aliou for na gaañi fay du baay moo de buntu ba baay mbayit góob na mbay ma kuy natit moo lay xettal sëñ Ousmane Ndiayeen texe nañ Baay Ñas dox ba gaaw na cey ajaban sëñ Omar dégg Qur'an loolu mbóot la kenn du ko wax Cheikhu Fay Omar Tuure ci wayooyu ñoom mbóot lañ kaashifa uññi mbóot ya Baay Ñas kuy werente jàngu ko yow maqaama moom bu tuxu woon subuloo feeñal góor ga nekk jaamu baay doy na kuy bëggit boo xanteel waay jët ma diina ak xet ko Baay Ñas xeebu suufe yéen yeewu leen géej ma diina ak xeeb ko xeebu suufe yéen yeewu leen nekk jaamu baay doy na kuy bëggit boo xanteel waay ma diina ak koosi Baay Ñas kuy bëggit boo xanteel waay tafsiram arab olofon bum ci doon wedem loola dog li jaaza sànku ko yow bëgg mboolo ak daraja tee nga jëf yow ngir bëgg a bàyyi seekaanek naar yi raw nañ Hawsa yaag dagum mbaaya Baay Ñas buñ bëggee mu wér doy na seyru loo manit dox ca ràññe mulku ak malakut maqaami loo ci xam yow nëbbu ko dalay tardeel mbon mi loo ci xam nëbbu ko Baay Ñas loo ci weer dalay tardeel julli loo xam ba bay ko fay du baay bi doo mambar doomi xaw su fa xëy bu bul werente topp ko yow faydu bi jàng rek mba Baay Ñas jéema jug topp gaaña seydi aarifiina nga Ñas yaa fi doon muhammadu tey seydi nuuxin bi mu hootee ñu bañ ne moom du feey seydi eesa bi mu hootee ñu bañ ne moom du feey seydi Baay Ñas bi mu hootee ñu bañ ne moom du feey te billaay wallaay dana hey te billaay wallaay dana hey mu tabax jàkka doyu leen mu tabax juma dana hey mu xamle yàlla doyu leen mu doxe seyru dana hey ca doomi jigéen yi nga jur Baay Ñas kenn du ci rusit soga sey Baay Nooru Ñas jërëjëf yàlla yàlla yokku samay dolli lay ngeneel ba bay li nga def ci diina ji tey Baay Ñas doy na ndam te yaa jaraway